ay ci jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax tax du ma wax benn tur en tout cas nuyu naa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp internautes yi wax leen lu leen neex yéen a nekk ci seen i droit wax leen lu leen neex mën ngeen ko wax fi ñu toll ni ban maa ngi lay ziar. xam nga ñan ñoo leen di may ñoo leen di mosal xalaas mosal dañoo war a wax mosal. waaw ñu ziar ñëpp quoi c'est ça. ban ñaanal jàmm rek. waaw yàlla na ñëpp am jàmm rek yàlla na ñëpp am jàmm waaye ñi wàññi xalaas gi yàlla sama métti de dal waaw. gis nga te dinañ fi grève nag yaay. dinañ grève xalaas bi 9h la war di commencé jeex 10h war a ñu arrêté xalaas. voilà waxantu ñu woon lii ci 2021. waaw studio bi de rafet na dara. waaw seer na seer boo xam ne. studio yi xalaas gee ko defar. waaw waaye kii mu ngi toroxal. ah waaw sama émission bi arrêté ko. non l'heure c'est l'heure. Ndiaye maa ngi si waaw dañoo ko teewoon 2021 bi 9h la ñu commencé jeexal 10h mayam ñi jox ay décès. maa ngi delloo si yàlla bu baax a baax. waaw dañu kii rek jàmm rek. ndànk rek sëriñ nga àdduna da ngay jël lii muñe ko lële. dëgg la de. toog ngeen fi 2 semaines yu ngeen xalaat taxul benn yoon ñu wax dëgg. dëgg la de dëgg la de donc tey bu ñu débordé benn 10 minutes. nañ ko mun. dëgg la de. émission yi ci rajo bi yëpp xalaas lañ fi gën a yàpp moo ci dul commencé heure te su de pare dañuy dagg du yoon man ak yooyu du may magum jëm du ma yàq samay nelaw ci yii waaw ñoo ngi jéggalu ñoo la toll. voilà. man jëm baat ci xalaas gi nekk xam naa ne tey moom. ma ne ko ñoo ngi jéggalu ñoo Ndiaye la toll. loolu damaa ko moom. ñoo ngi jéggalu comme tey amul layaan dama ko koy wax muy dégg. voilà non ay tàppet gi waaw waaye sama waa ji feebar nañ ko jàppale waaye. waaye léegi may ma gërëm établissement waa Kër Serigne Touba. loolu xaju fi loolu bàyyi nañu ko ba suuf loolu nit ñi jégal bi suuf. gërëm saabu fañiko. day sant rek saabu bi mën déggan. day Saara Bousso mi noppal jigéen ñi. dëgg la. comptoir commercial de plomberie du Sénégal spécialiste ci wàllu matériel sanitaire tuyauterie ak plomberie. dëgg la. Safi Lak ndeysaan di partenaire bu bees bu ñëw. produit Safi. avec 10 ans d'expérience. dëgg la. Safi Lak di dooleel xale yi di leen dolli énergie ak croissance. première céréale locale instantanée pour enfants. 100% naturel. dëgg la. suba dinaa jox ingrédients yi ak nu ñu ko mën a amee. ay ca mu ngi noonu. Ndiaye sunu waa ji démb de na ko gars yi jàppale ku ko bëgg a jàppale rek mën nga woo Passepartout ci 157 ñaata fi mu ne waa service commercial yi muy sëkkatal. waa service commercial. soxla na muy soxla. garaaw ñu ne amul problème. voilà. dinaa ko 157 ku bëgg a jàppale suñu góor googu feebaroon. mooy tey yaram bi yàqu waaw kooku nañ ci dimbali waaye ku dañ ko dimbali dafa am yaakaar ci ñun lool ñu am yaakaar ci nit ñi ku ko mën a faj ak ku ko mën a jàppale ci paj parce que sonn na trop. Ndiaye kii. léegi damaa bëgg benn affaire. waaw si numéro boobu 150 17 17. waaw. abonnement kër gi la. waaw. bu ñu jël numéro bu ñuy liggéeyee ba noppi di ko bàyyi maanaam le numéro est super protégé. waaw. ñi ciy woote di ci wax naka su dul noona. waaw. wala di ci saaga. waaw. moo xam privé la ñuy woote. waaw. moo xam appel WhatsApp la moo xam lu mu mënti doon. waaw. nañu def ndànk. parce que xëy na Mouhamed du toppee waaye baan day toppee xëy na baan du toppee waaye paas lay toppee donc. nañu civilisé. man ku ma saaga naa fay. soo mënta fay. waaw mais ñoom dañoo yaakaar numéro bi da ngay def la nga def rek déedéet ñoom 150 17 17 numéro xalaas bi ni ñu ko protégé wuñ ko suñu numéro. je pense que kon nag nañu nité quoi. je pense que auditeurs yeeg internautes yi am nañ habitude di ñaan baan baal ko. yàgg nañ fi téye nañ fi benn nit ñaari nit ñetti nit mbokk yeeg xarit yeeg ñiy diglu ñëpp di ñaan donc balaa ñu yegg foofu ñoom nañu xam rek li leen war ñu koy def ku ci nekk bañ a di ñaan kenn quoi. moom daal ku am xalaas boo bëgg a séddoo ak nit ñi boo dundee benn expérience benn fait divers wala mbir dal la nga xam ne yow danga koo bëgg a waxtaane mu génn la wàcc la wooteel ci 77 150 17 17 ñu xeex loolu lii leneen du fa waay wax yaa ngi tooñ. ku nekk nag la nga xam rek ngay def Ndiaye ku xam saaga ay saaga ngay def ku xam lu baax yàlla na yàlla def ñëpp jàmm. yàlla koy def man ko ma saaga soo ma saaga yónnee ko sama portable naa la porté plainte topp la ba mu sës. ay ni lu ma wax baal na ko. maa ngi woon yem. soo mën na baale nga baale bu force de. man su ma la tooñee baal naa la boo ma tooñee. baale daal bu force. ñëpp yemuñu am nga ci plainte. baale bu force. am nga ci plainte. yàlla leen soo mënta baale nga fay. xaw ñu àndee noonu sax bu ñu nekkee groupe bu ñii di baale ñaari topp comme ça. man tooñu ma kenn loolu ak tooñ bu dem man defante ko ba mu sax sax. lan la servi def. Ndiaye. baal. Passepartout caabi bunt bi parce que ay tàppat la caabi bunt bi fii kenn du fi dam caabi bunt bi. lii dafay xaj fii. caabi ko rocci caabi bi voilà. booy annoncé ne jeex na. démb dafa am benn maire bu fi ñëw ak doomam bu jigéen. kon xam su ma doon daw naa bu yàgg. waaw gis nga leen. ok. léegi passe interviewé leen
doom ji jigéen ñi mooy njëkk a wax ci seen benn rakk bu jigéen bu mu bokkal ndey ak bàyyi lu muy dund neneen rab du koo dugg te rab bi da koy xiirtal muy rey ay nit ginnaaw temps bi dafa wax ay mbokkam ginnaaw temps bi dafa xat neen déglu mag ji jigéen ji li mu njëkk a wax. dañu am benn sœur boo xamante ne commencement bi daal dañu daan naan dafa am lu koy feeñu muy seet mais à la fin daa dem ba nga xamante ne dañ ne daal dafa am loo xamante ne da rab bu ko dugg boo xam day ngàddaate di faat di rey léegi ñun leeruñu bu baax mais suñu dese bu mujj bii man ki ma nàmp jox magam la kookoo nàmp jox daa jóge woon Touba wàcc këram bi mu wàccee këram ñëw bër set mu ne xaar ma dem jiitu sama yaay ak sama doom bi dem fóoti laata muy fóot di pare rek ñu ne ko xale bi dee na ci saas rumeur bi nag commencé naan day sacrifice rab bu sacrifice la am ñun nag leeruñu après bi ñu demee ay nit di seetlu ñu ne ñu dëgg la te biñ nee dëgg la noonu muy commencé di ma whatsapp man mi xam ne maay seen mag maa njëkkoon a deele sama doom man 4 ans mu whatsapp ma ne ñu baal ma àq yaa kii deele sama gam bi deele noonu mu ne ñu baal leen ma àq yéen ñaar ndax du ma nit ma ne nag comme te du nit te day def loo xamante ne ba pare day jéggalu ñuy ñaan ndimbal ku ñu ci mën a dimbale rek koo xam dina ko dindi parce que tamit koo xamante ne du nit day def dara ba pare ne la du ma nit ndax sama yaay suy wax ak moom da ko naan moytu ma ndax man ma nga juróon ak man mii du benn man ma nga juróon ak man mii du benn di ko menacé. waaw léegi d'accord léegi yéen nag kañ ngeen commencé seetlu changement woon ci moom bi mu juddoo wala bi mu demee ba màgg wala. changement daal moom yàggoon nañ xam ne am na lu mu àndal mais rey jii moom dese bu gaaw bii lañ ko xam moom. waaw léegi yéen rey bi la mën a woo xanaa rey bi accident la wala mu dee bi leneen. accident la mais. dafa gaaw daal ndax moo ñaari doomam yu tuuti ñoo ànd dañ ko bëmax dañ ko xabtal daal rumeur boobu doon daw ci dëkk bi ak kii ñun musuñ koo dégg musuñ koo naanee ndox. maanaam waa dëkk bi dañoo naan seen seen mu may reyaat. waaw ñoom ñoo ko doon wax ñoom dem di ko wax ñun nag à la fin ba loolu amee la ki deele sama rakk bi deele moo dem seetlu ñeent sëriñ mu wax ko moom tamit mu avoué oo ma téléphone ne ma baal ma àq yaag diw ndax teyuma li may def moom moo ko wax ci gémmiñam comme teyut nag li ñuy def te suñu deret la te ñun lay jeexal parce que tamit ñun ñu ngi jeex. yéen ñaata la rey dem seen famille. instant bii am na ñoo xamante ne daal moom avoué wul mais ñooñu tamit seen xel a ngi ñaaw ndax sama doomu ndey suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay dem na fa ñaari da ko dem benn yoon may ko xaalis dem beneen yoon may ko xaalis bi mu génnee rek la doom ji cat di génn àdduna. ba sànq boobu it jaale siwu ko te kër ga jege naag moom te dafa daan dem ba jaale siwu ko ba suñu dese bii ma lay wax nii bu gaaw bi maa ngi toog mu toog mu ne hee tey diw dina ma mere de boobu ba tey jaalewu ma ko ma ne ko lu waral loolu chaque jour nga fa daan dem. waaw léegi moom bu leen di woo di nangu loolu moo ko def day nangu ne carrément moom moo rey ngi dee wala. da koy nangu day avoué ne moom tey ko du nit te sama yaay si waxa moom da koy naan man mi newoon sa doom nekkatuma sa doom moom wax na loolu ci gémmiñam nee na man mi nga juróon du man mii léegi. xam naa ni tiitagoo déglu. sama ñaareelu dafa la maa ko doon laaj di def lépp man biñ ma nee day seet sax gëwuma koon à la légère laa ko jàpp mais à la fin ñu ne ma tabax na étage yëkkati na ci kaw maa ko dem ba gis tabax étage yor ay oto. maanaam moom da doon seet ba am ci xaalis ba tabax ci. tabax bu gaaw boo xamante ne maa la dellu. waaw léegi dafa bàyyi seet bi di reyaat. moom moo jaaxal gaaw na daal te ñu ngi koy dëkk baa ngi koy munu ñun nag moom dañoo sonn moom ñun moom amuñ gisuñu xaalis dégguñu man te dem naa ba gis étage bi moom ba mu aj sa kaw ba terrasse. man daal yàlla xam waaye man li ma avoué ne ma baal ma àq maa sama rakk bi deele baal leen ma àq sama yaay si wax mu ne ko ka nga doon yor ak man du benn man looloo ma jaaxal man nag li ma gën a regretté sama àdduna mooy bu ñëwaan sama kër chaque jour day ñëw ba sama waa koñ la sax dañ ne mais léegi dañ wax ana sa rakk jooju ñëpp a koy mbamb nag a koy mbamb ñun daa jaaxle nag ñun suñu xel nekkul ci ay corona ñu lii moo ñu tiital ba mënuñu lekk mënuñu naan te xamuñ fi boo waxee boo junjee ne dina yii mbaa wóor na man na damaa jël sama kii nee naa sama bakkan laa ci teg mu amee ku ma dimbale ngir yàlla ak yonent mu dimbale ñu si lii ndax lii metti na surtout sama yaay da koo affronté keroog wax ko ne ko yow diw li ngay wax ni yëpp dégg nañ ko léegi bi mu ko affronté semaine mu tëdd hôpital la jógee nii. mën a faj est-ce que dina nangu ngeen jagat-jagatee ko indi ko wala di ko dugal seen na ko nangu tamit. looloo ma jaaxal daal bu amee ku ko mën a jat parce que man proposé naa ko ne ko yow doo dem faju si
mu ne ma man lu ma yokk rab laa bëgguma lu may wàññi rab. doy na waa daal ñu ngi jeex moom pareegu de neen lu ko yokk rab la bëgg mais bëggul lu koy wàññi rab. ñun nag waaru nañ jommi nañ taluñ sax ay corona yi nekkul suñ bopp boolee daf ñu def ñàkk goo xamante ne foo dem ñu ne lii rabalu ko def umute suñ papa mu si kër ga. moom seen papa par rapport à ça moom nan la gisee situation bi. moom def ay askan la may wax boo leen ko weeree askan bi day weeroo yu kenn xam nga payi rek léegi ñun ñii jur nag ñun weeru bi ak ñun ñii jur muy dem metti na de Sénégal loolu lañ xam ay muura sutura ak askan ak kii ngeen di sonn di souffrir di dundee misère ba say dee pare doomam kenn du ci kii ndax am na premier bi ñu naan day am rab loxo bi nii la defoon mu ne moom li taxoon mu def nii rab bi daa bëggoon jam doom ji góor ji ak jëkkër ji mu bañ moom la doon xeexal ça veut dire que moom bu bëggee rey doomam da ci yëngu mais bu nee keneen du ci baax parce que ñaari doomam yu ndaw la kooku àndaloon te kookoo mag ñooñu yaa ngi lay dégg léeg-léeg da ngay dégg nit ki doomam léegi wala kii am damm loxoom wala kii mais moom du nangu ndax moom am na jour mu ne ma sama loxo bi jour bu ma daanoo mu def ni paaka ba laa jàpp rab bi da ko bëggoon jam sama doom wala sama jëkkër ma bañ am na jëkkër am na ay doom see jëkkëram ba léegi la ko kay da leen def notage la jàpp waa dëkk moom ba mu ñëwee samp ci dëkk ba guy kat na fa nekkoon ci biir këru jëkkër ji guy ba daa daanu tëdd ndànk nee nañ gaañul kenn nag mais xam naa dafa gedd dem di wane ne ponk la ñëw samp ça veut dire que dëkk ba foofu yëpp kenn ñemewu ko paa yi ci ginnaawam la ñu nekk ak mag ñëpp dañ koo ragal ñun loolu rek la ñuy def kenn amul fit wala kii courage pour kii ne te ñun ñooy deele dañooy sonn sama yaay mi avoué wax ko dafa pare dafa meloon lu paralysé hôpital lañ jógee dem ci benn marabu tamit mu kii ko mais genre marabu yooyu des fois calmant lay nekk moo tax moom moo gisee ci ñu naan day dindi dindeem ak rab bi moo tax moo ko ko ma dimbali ko dindil parce que moom bu demee ba naan baal leen ma ak li may def teyuma ko du ma nit ñun daal ku ñu dimbale ngir yàlla ak yonent bi lañ bëgg boo nubbee sa secret duñ ko mun a xam ñu fi yàlla yi laay ñaan ci daraje Seydina Muhammad ñu dimbale ñu dindil ñu lii parce que dafa jaxase famille bi te xam en général ñooñu màggatum jinne la ñuy doon dugg xale ancien lay doon boo gisee comme góor lay nekk. abaa dégg ñoom ki ñuy wax moom ki muy wax ñoom ñoo bokk ndey ak baay seen yaay la àndal mère bi wax na xam naa du fi xaj yaay ji wax na subaa dina leen ko indil ki nga xam ne nag moom la ñuy tuumaal naan moom rab da ko néew ni moom nit ki loolu la mais dañ ni rab du ko dugg rab bi ko dugg moo koy def loo yooyu léegi nag ñoom jéem nañu def tour ba am na ay nit yu ñuy faatu ñuy wër ndimbal ku leen fajal seen sœur boobu man paas bi ñu ko interviewé ba pare wut nañ numéro kii ñuy tudd nii ki ñuy wax nii ma ne paas woo ko paas ñemewu koo woo. passeport léegi dama laa bëgg a numéro bi. non man yow nga woo ko xam nga man mën naa toog weer du ma am crédit. waaw man moom crédit gën naa ko am man ay connexion laay am yu ma duggee ay. non pour nga jëlal ñu version rek. man xam mosuma fee woote tamit du tey laay woote man mosuma woote du tey laay bàyyi ba tey di woote kii dafa am ay rab yu rey nit léegi man problème la ma koy woo la moo tax njaay bi nga xam ni. mooy responsable yow xam nga sama rakk nga bàyyi ñu jox la numéro man docteur Koura Seye Ndiaye damay tere muy tim lumière. kii dafa ko tere. non bàyyi jox la numéro parce que passe dafa lànk ni du ko woo. bu fekkee dinaa ko woo de li may ci àdduna yàlla ma ci am dara. waaw d'accord léegi ma xamal. doo ko woo. pour la. tegal kaan waat ko. waaw ba pare nag suba dinañ yeggali xalaas bi. waaw xaaral moo xam ne nii woo naa ndaw si la ndaw man woo naa ko téléphone. mooy seen sœur bi ñuy wax. waaw ki ñuy wax nii moom moo ay rab ko dugg bay muy def na ko suñu leen wóoruñu ni li ñuy wax dëgg la de dañuy bëgg di informer juste et vrai et équilibré moo tax ñu woo ko teg suba ji yónnee ko élément yi. waa déglu ma rek xam nga tooñ baaxul dañuy bëgg rek su ñuy waxee. boor bee yow rab bu ñëwoon fii yow la njëkk a dugg. waaw d'accord man amul benn problème mais waaye nañ équilibré xam nga askan wi dañ leen di war a jox lu leer. dañu ay rab moom mënoo ci équilibré damay wax lu leer. waaw d'accord léegi woo naa ndaw si. équilibré ay rab mooy dem toog ak rab yi laaj leen tant que mënoo def loolu mënoo équilibré. waaw xam nga kii waaw li nga am rek ngay équilibré. waaw léegi nag jox naa ko ces histoires de règles triangulaires regroupement tout ça dafa am fu mu yem. waaw léegi nag éléments yi ñii li ñu wax maire bi li mu wax ak sœuram bi li mu wax yónnee naa ko. waaw. sànq woo ko téléphone ni ko nag déglu émission bi après nga yónnee ma sa version su ko defee subaa ñu teg ko donc normalement suba yaayoo dina wax. waaw
mooy rab bi du ko wax lool du ko bàyyi mu wax. est-ce que baa bu waxee moom nit ki mooy wax. mais rab bi du wax. su fekkee li ñuy wax am na. moom laa la tamit il faut tamit ñu ñuy def xaw ma bénéfice du doute la ñuy wax ma su fekkee li ñuy wax am na en tout cas mère bi kii doon wax yaay wax na parce que ne yaay ji nee nañu ndaw si dañu ko yow ginnaaw da ngaa sañ wax def lu fu ne ngay dem di wax dinaa la lafañ loo muumaloo la donc daal ñoom jaaxle nañ ba ñu ngi Dakar kii. di woon ndimbal. mais waaw affaire Macky Sall Ousmane Sonko c'est politique mën nañ ci bañ a wax mais affaire Adji Sarr ak Sonko fait divers la. bu ma defar te dégguma ba tey ñu wax ci lan mooy problème bi. ñoo ñaan la. Adji Sarr ak Ousmane Sonko fait divers la. man xawma leen. en kay xam nga leen. non xam nga ñoo suñu leen dëkk. Bar xam nga leen man de li ma ci mën a wax mooy. comme yëf yi dox na ba tegee ci loxo yoon. ñun ñépp nañu ci maanaam. parce que li ci xew dëgg-dëgg. ñett a ko xam. ñett ñoom ñaar ñi ko séq. muy Ousmane Sonko. ak Adji Sarr. ak yàlla suñu borom.